ma xaalis yomb na de gën maa siiwit yomb na ëpp ma tur ak daraja yomb na waaye gën maa informé allah yaa si mun yomb xoolal ma lii ordinateur bi maa ngi ci ñaata 27 onglets YouTube yi nag moom site yëpp ubbeeku Solution TV xoolal li rek Walfadjri Jàllale TV Xalaat TV ñoom ñëpp Facebook lu toll ci 4 onglets laay ubbi benn bi mooy fil d'actualité bi laay topp benn bi bàyyi yenn mooy tout bi rek maanaam accueil beneen bi am ay page spécifique bu ma nee ma duggee ci fil bi yenn yi tout benn bi favori yi beneen bi groupe yi beneen bi page yi ñii laa koy toppi wallaay achim ubbi mail bi ubbi Instagram fii ubbi X waaw mooy Twitter TikTok onglet TikTok yenn saa yi ma def Netflix yi daf ko réduire ko dem page su ndaw ci suuf boo xam ne yenn saa yi ma laal film bi benn 2 minutes pause dellu Facebook waaw jóg nga fii InDesign Pinterest LinkedIn yépp ci biir say forum net si may télécharger vidéo yi dara du waral walla yaa si waaye Facebook moom du fee gëj moom ndax wala gars yi ne bandi yëpp fa la ne Facebook bandi la l'information yaa ngi Facebook Yoro Diallo mbërgu ak bëggoon su lay convoqué mu tombé ak chiffre 3 xoolal loolu rek nga dugg fil tout kon nga fay gis son excellence Bassirou Diomaye Faye président Sénégal page boobu Ibra Mbodj Farbank qui dit qu'il ne détient aucune société qui ne parle que des médias Sen Info El Maps Cissé Babal Diouf Rewmi 24 TV ma ne dégg naa ngeen ngénte dañuy ngénte dañuy xew wala day tudd rek bien Talla Kane était avec ex Talla Kane archive. Il y a 3 ans, Maître El Hadji Diouf disait ceci lors de la levée d'immunité parlementaire de Ousmane Sonko. C'est ça. Li moo ko waxoon am réew mi daal naan ki détient les informations détient le pouvoir c'est vrai tu te sens vraiment très très intéressant si tu es informé nga xëy rek yow xam ne yaa ngi lumbus information wala ñeex tere de am liberté de nag ay bu ñu woon ay segg kaay ay bu ñu woon segg kon je pense que lu mu gàtt chaque jour dinaa def 12 000 vidéos maanaam bu ñu dul woon segg information yi ñuy jox chaque jour 12 000 vidéos dinaa ko def yow ay waay réew mi fi ne yëpp xoolal ci problème foncier dem naa finalement damaa bëgg ubbi groupe boo xam ne problème foncier laa koy tuddee ndax chaque jour maire sàngam jaay na doole diw nàngam suuf si nàngam booy rombee Xombal booy demee ba Louga côté Géewul Casamance gott ba léegi ngay dégg gétt ardo nàngam loolu ne maanaam problème suuf moom mooy information principale ci réew xoolal li rek
maanaam dem nga ba yow say mbokk sax gisatoo leen ci sa fil de l'actualité réew ñëpp am i problème ñëpp président sax ma ne laa woon bis man lii du ma bett de xëy rek Bassirou Diomaye Faye réew woo ma ne ma waxal ma ci dossier nangam maanaam dama am problème ak diw ci wàllum suuf wala terrain wala dara président Diomaye sax moom du ma bett moom xëy rek mu contacté ne borom réew mi kët dama bëggoon ngir yàlla nga waxal ma ci parce que diw sàngam ak i nangam damaa jëndoon terrain nangam ak i sàngam ak i nangam mu def ma ci lii wak lii wak lii du bett kenn ay yàlla monsieur le maire un dossier bu wow kooku ci le maire de Jaxaay xoolal lii rek maire de Jaxaay Japon ah baax na léegi naa Mame Gor Diazaka daa commencé war way Mame Gor 12 ans woyut moom bi fi ni daa delloo ca way ya ay Mame Gor Diazaka mii lu ko dal di yàlla baax na cooy yàlla xoolal li dossier bi moom damay dindi écouteurs yi ngeen déglu ko parce que là yaakaar naa Sénégal ku réeroon ku bëggoon xam Macky Sall mooy kan nga bëgg a xam vraiment kan mooy Macky Sall ñëwal dégg sa micro Badara Gadiaga 2019 bi autant pour ba toll ci benn taux boo xamante ni tey stocku dette bi ñu ngi ci 8000 milliards ci 2009 bi prévision. ku koy laajte la kan mooy famille Macky Sall bëgg nga xam ñooy ñan ci mbon Badara Gadiaga ngay laaj prévision yi mi ngi ci 9000 milliards ci stocku dette bi ci li FMI wax. Sénégal kër yu mag taax yu mag yi ñuy seen mu nekk dans Dakar et un peu partout au Sénégal ay kilifa yuy jaay drogue ñoo ko tabax y a une famille. Badara mooy Gadiaga le frère gère notre pétrole ou le beau-frère mu ngi ci scandale suñu ndox muy Suez bi ou le petit frère de ce beau-frère là qui est bi nga xamante ni tey moom it ñu ngi koy dégg ci scandale foncier à la Patte d'Oie fii ci Ouest Foire bi boo demee ci wetu jàkka ji dañ lay woon kër goo xam ni R+7 la xaw ma R+10 un gars boo xam ni en 2012 amul woon sax liggéey parce que goro président de la République la tey foo romb dans Dakar ñu ni la moom ay milliers de mètres carrés ñu ni la moo tabax immeuble bi tey CREI yi ñooñu la waroon a jublu ci. C'est ce qui se passe présentement au Sénégal. Une famille s'accapare des ressources du pays et le peuple abdique. Élément de compte lu bon la ci am réew parce que day indi fayantoo ci bu teguwul fenn. li nga xam ne man moom laa gëm mooy li ñu wax nii ci dossier Farba Ngom ñu ni Mouhamadou Ngom mais Sénégalais gën ko xamee ci Farba Ngom mooy étape bi ñu toll nii man état bu suba. mën naa am leneen leer suñuy bët mais étape bii ñu toll nii étape bu ay acteurs politiques yuy teg ay actes politiques laa gis. 这小伙真是个旷世奇才，只因前几天被大量关于岳父的新闻刷屏。 réew mi daal la nga ma neex yi wax li tey suba nga wax li waaye sama bopp li ci ne ci information war naa am liberté wu génnee ko de man dañ maa waroon ne immunité buñ ma immunité woon ne ma yow kenn mënu laa topp dara am nga mbalaanum kiraay loolu neex waxal kon ma tudd dëkk bi salaamaaleykum wa rahmatullah